lii nga xam ne ki fi nekkee woon moom la doon gérer économie réew mi nguur gi bi mu defee audit compte public bi audit financier wu trésor public bi ca lañ xam ne ndekete PIB bi ñu doon wax naan moo ngi toll ci 74%, ndekete moo ngi toll ci 99,7%. loolu mooy lan mooy maanaam Sénégal bu ñu xaymee alal bi nga xam ni moom lay am ci production ci koom-koomam mu toll ci 1000 francs, Macky Sall bi mu fiy jógee dafa ni moo ngi toll ci 74%. maanaam bu fekkee 1000 francs mooy koomu Sénégal, 740 francs yi moom mooy bor bi nga xam ni amel nañ ko bitim réew. kon liy des mooy presque 250 francs mooy dese état du Sénégal pour comme ça mu war cee fay salaire ci xayma. waaye nguur gu bees bi mu yegsee ba saytu compte yi ndekete yoo gaay yi dañ doon leb alal ju bëri boo xam ne daanu woon jaar assemblée nationale, ndax réew ay loi moo koy tëgg, ndax dafa am pouvoir exécutif am pouvoir législatif te député yi seen liggéey mooy lépp loo xam ni président de la république ak premier ministre ñoo koy liggéey ci nguur gi, lépp lu ñuy def ci lu jëm ci affaire koom-koom dafa war a jaar assemblée nationale, député yi saytu ko, mooy ñoom honorable député Sanu Jon daal di koy saytu. waaye nguur gi fi newoon dafa daan teggi loolu dem di lebi ci ay xaalis. dégg ngeen fii ci rapport Cour des comptes ba mu génnee am na benn banque boo xam ne leb nañ ko lu toll ci 80 milliards de francs CFA lañ ko leb. waaye ba tey ña ko lebal mënuñ sax wax xaalis bi pour lan la. am na ñu naan sax xaalis boobu lañ utiliser pour jënd ci yenn gànnaay yi nga xam ne ñoo doon rey Sénégalais. kon boobu ñii lañ nekkee woon ñoo ko doon tey dañ nekkoon ci luubal. kon boobu nguur gu bees bi ba mu yegsee ba rapport Cour des comptes bi génn, manipulation bi fi amoon dañ daan wax naan rapport bi kenn signé wu ko, waaye léegi ñi daan wax loolu waxatuñ ko. waaye nguur gi yemu ci de. dégg ngeen ministre Cheikh Diba assemblée nationale la mu wax dafa ne bi rapport Cour des comptes bi génnee mën nañ ci yem, waaye dañ dem ci benn cabinet expert pour mu saytuwaat dette bi ba nga xam ne état du Sénégal dafay xam réellement lan la am ci bor. cabinet Mazars moo defoon expertise bi. kon boobu ñaari expertise lañ def, mais loolu pour transparence la, pour mbiri leer. tâtonnement waratul am. ay det kese fu mu am rek tâtonnement la ak luubal. ci kaw loolu nag nguur gi daal di évaluer waat dette bi mu toll ci 99,7% ci sunu PIB. loolu mooy lan mooy maanaam bu ñu amee 1000 francs CFA mu nekk alalu Sénégal, 990 francs yi bor la. kon ñaata mooy def lu gën a néew 15 mooy at bu nekk Macky Sall li mu fi bàyyi mooy la 15 la nguur gu bees bi yore pour fay salaire yi, fay hôpitaux yi, dundal hôpitaux yi, fay jàngu xale yi, fay ndox bi, fay courant bi, dimbale Air Sénégal, dimbale TER ak entreprise yu bëri yi nga xam ne Macky Sall da ko créé yu ci gën a bëri. état du Sénégal chaque mois da ciy dugal ay milliards pour mu fonctionner. Air Sénégal international, TER bi chaque mois état du Sénégal dafay dugal ay milliards pour mu fonctionner, sinon duñ fayal. lii lañ fi bàyyi. waxatuma nag lu toll ci 28 000 milliards de francs CFA yi nga xam ni nguur bi fi newoon moo ko bàyyi ci bor. waaye loolu réew attanul loolu. waaye premier ministre dafa baax rek mu naan réew mi mooy 4e sous-sol, mais ñii buñ nekk woon ay ndaanaan nekk ay borom xam-xam heure bii ñii Sénégal daanu na en faillite la ñuy wax, ndax réew yi ko dund yëpp ay Grèce ak yëpp dañoo nekk en faillite. mais c'est parce que nguur gi dafa am loo xam ni dañ ko jiital muy transparence. dinañ ci ñëw nag ci voyage Chine bi. nguur gi dafa am loo xam ne dañ ko jiital muy transparence. dafa am loo xam ne balaa may jox Moustapha mu ñëw ci côté mobilisation des recettes yi dañuy féliciter nguur gi. on félicite le gouvernement, dañuy féliciter le gouvernement, ministère des finances ak ña fa nekk ndax ñoo ngi def liggéey bu am solo. rapport d'exécution budgétaire avant moo génn ñu bëri ñoo doon wax, et pourtant dañoo delluwaat ba 2019
defaat liggéey bi di saytuwaat nga ñu boole ko ci ak seen liggéey mu nekk ñaari liggéey coono bu bëri la kon boobu dañuy féliciter gouvernement ci liggéey bu am solo mais également aussi tamit ci loi de finance rectificative bi nguur gi dafa jël lu toll ci 500,9 milliards de francs CFA xam ngeen pour lan pour sóoraale entreprise yi fi newoon yoo xam ne ngir si bu Macky Sall ay ñeenti atu bor la leen amel kenn fayu leen yu ci gën a bëri tëjoon nguur gi daal di leen sóoraale ci budget bi daanaka xaaju 1000 milliards pour lan waa mais 500 milliards buñ ko injecté ci économie bi entreprise boo xam ne toog na ñetti weer fonctionné wul kooku buñ ko fayee borom mais loolu dafay tax économie bi dundaat loolu la ñuy wax c'est la politique budgétaire ndax relance économique la ndax entreprise boo xam ne ci BTP la ne woon nguur gi amel ko 100 milliards mu toog ñetti at fayeekuwul di daw ci ginnaaw nguur gi régime bu bees bi ñëw xam ne secteur privé bi bor yi nga xam ne nguur gi amel na ko di leen dawloo foog ñu fay leen de waruñ jël alal ji di fay nasaraan ci bor yi ndax ñoom bu doon lebe ji ñoo ko doon fay de dañuy dem ci ay banque yoo xam ni xam nañ bu baax la fa nekk di fa lebe ji parce que am na lu ñu ciy séntu ci ginnaaw kon boobu di féliciter nguur gi ndax nguur gu yërëm askanam la di féliciter administration bi yëpp wax dëgg fa yàlla def nañ liggéey bu am solo di bañ a guddal di jox kàddu bi Moustapha Camara mu nekk fiscaliste bu ko defee tamit moom tamit mu ñëw intervenir ci liggéey bu am solo boo xam ne gars yi ñu ngi koy liggéey pour mobiliser koom-koom pour réew mi mën a dox. jërëjëf Djibril man maa ngi tudd Moustapha Camara donc di juriste fiscaliste donc may waroon na intervenir rek ci wàllu mobilisation de recette bi ak de façon générale bu ñu analyser les 2 rapports trimestriels yi nga xam si ni génn T4 bi ak T1 bu 2025 bi ak analyse bi ñu war a def ci loi de finances rectificative bi ñu jox ci tuuti waxtaan ci suñu approche juridique ak fiscale donc fu muy njëkk a tàmbalee sama kàddu gannaaw bu ma sante nag gërëm ñi nga xam si ni jot nañoo intervenir maa ngi wax léegi jub ni ko ce sera très difficile d'intervenir gannaaw yow waaye dinañ jëm a apporter toujours benn contribution rek ak suñu ay Famara ak alors le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa jàkkaarloo Sénégalais yi benn discours bu historique à la nation bu wax benn wax bu am solo boo xam ne Sénégalais yi mën nañ ko natte moom ban intention la amee pour gouverner réew mi dafa waxoon ni ci magistère am l'ordre politique du mës a jël le dessus sur l'ordre légal maanaam gis-gisu politique am wala ay manœuvre yu mu war a def wàllu politique du ko mës a jiital bay violer loi ak règlement wu dëkk bi muy lu am solo ci vision boo xam si ni fas yéene na koo diriger suñu réew ci kaw loolu gannaaw ba mu ko waxee mu matérialiser ko bi ci njëkk mooy bi mu ñëwee dafa def conformément à la loi boo jëlee la loi bi nga xam si ni moo porté code de la transparence sur la gestion des finances publiques article 1.7 mu def lu ñu tuddee une analyse suñu situation financière bi ci quinquennat mandat bi nga xam si ni de 2019 à 2024 loolu loi moom moo ko tënk te muy engagement communautaire bi ñu jëloon moom bu ñëwee mu respecté may fàttali ni directive communautaire boobu noonu ki ko transposé dugal ko suñu loi ba mu am code de la transparence mooy le président de la République Macky Sall en 2012 gannaaw moom ñu joxee réew mi waaye moom bi mandat bu njëkk bi jeexee en 2019 moom deful loolu. La question qu'on doit poser aux gens d'en face moom mooy pourquoi yéen ngeen transposer une loi dugal ko ci suñu ay charte réew ba pare respecté woo leen question boobu lañ ko war a njëkk a poser président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day wax toujours di ci Sénégal ba Sénégal rek man rek maa fi jël sama loxo waat ni dinaa respecté loi dinaa def tout ba ñu respecté loi le président de la République Macky Sall waatoon na même waat bi donc moom violé na son serment violé na la constitution mais violé na aussi code de la transparence boobu ndax musul def un rapport exhaustif
Diop xam naa ne mën nañu ko préciser sur la situation économique et financière et sur la dette de 2012 à 2019 musul am